mi màggalu Daaru Salaam day am na ci loo xam ne fekke naa ko am ci nag loo xam ne dama koo dégg loola li ma ci dégg mooy maam Cheikh Anta siyaara na bis Seexul Xaddim mu ne ko Cheikh da yow bis bu ma ñëwoon Daaru Salaam na nga ko def muy sag màggal ndax sun borom xamal na ma ne yaag borom saam yéenay samay safaan fa kay boroomi jaam ngir yéen ci bànneex ngeen di yéeg ci yàlla ci jaxasoo ngeen di kowee fa yàlla man Bamba nag wéet ak na tooki balwaa ak i naqar laa yéege dem naa balwa kon nag màggal nga bis boobu na nga ko def muy sag màggal moom ci boppam nag moom màggal Tuubaa gi nga xam ne ci la génnoon dem di wuti moo njëkk lépp waaye gi njëkk a pratiquer mooy màggalu Daaru Salaam te moo ko digle itam léegi nag bi mu koy màggal di ko màggal ba jóge fi sëñ Muudu Maamun di ko màggal ko ay at bi mu fi jógee alaaj sëñ Tàkko màggal ko 75 69 ba 75 alaaj sëñ Tàkko nelaw sëñ Ibra Ndar toog màggal ko 75 ba 87 maanaam la bi mu fi jógee sëñ Saam di ko màggal 87 ba 98 maanaam bi mu fi jógee sëñ Moustapha Caytu di ko màggal 98 ba 2004 mu jóge fi sëñ Amidun fab ko di première sët boo xam ne nii moo ko njëkk a màggal ba noppi boole ci di sëtu di xalifa sëñ maam Cheikh Anta itam maanaam moom def na ko 2004 ba 2009 mu jóge fi maanaam kii fab ko sëñ Mor Fati fab ko 2009 ba 2014 sëñ As Guédé jël ko bi nga xamee ne nekk na bi 2014 ba 2021 sëñ Jili nelaw léegi sëñ Abo mii nag moo ko jël 2021 bii ba lu soob yàlla nag te yal na ko yàlla yàggal te barkeel ko te woyofal yan bi barke Cheikh Modou Mamoun